barke alxuraan lancé war naa ñëpp défi Ousmane Sonko neex na xat laa wax dana génn te dana bokk ci élection démocratique yi barke alxuraan lancé war naa ñëpp défi Ousmane Sonko neex na xat laa wax dana génn te dana bokk ci élection démocratique yi barke alxuraan lancé war naa ñëpp défi Ousmane Sonko neex na xat laa wax dana génn te dana bokk ci élection démocratique yi barke alxuraan lancé war naa ñëpp défi Ousmane Sonko neex na xat laa wax dana génn te dana bokk ci élection démocratique yi leer na de léegi Sénégal maa ngi jégalu de mën a fenkat xam nga léeg-léeg aussi gars yi bu ñuy wax dañuy wax leen arrangé rek. maintenant pour le chômage Diomaye Faye pour man du tànnu dara. ah bon non du tànnu dara Ousmane Sonko mii nga génne image bi xam na ne Diomaye nekkul candidat ndax mënul nekk candidat nekk en prison lañ koy toppee la ñuy toppee Diomaye Faye. waaw mais kenn condamné ko non kenn condamné ko d'accord mais xam nga bu dee moom dafa yaakaar ne bu nekk Diomaye nekk candidat nañ ko arrêté de liberté provisoire pour des faits pour lesquels il est poursuivi non dama xamal la. xiirul gaynde laal sa xiiru yambari dama lay noo ko de xiirul din sa loxo bi sa ndigg bi nga xiirul xiiru gaynde yow din sa loxo bi sa kanam xiirul gaynde ni lay xiiro ngay mel ni bëy xiirul Bassirou Diomaye Faye su bokkee ulal xaj yow gi seen kër ngeen tuddee moo ko loolu gën a dee Sonko du fi bàyyi Bassirou Diomaye ci gàttal képp ku bokk ci Pastef ñu disulur ko gëw ma ni da nga mën nekk candidat waa Pastef faaw ñu dimbali leen ñu gagné temps ñoom sax seen stratégie loolu la xam nga bu ñu jëlee Bassirou Diomaye Faye yóbbu ko directement mu def parrainage citoyen ñu garder seen parrainage par des élus mooy ñoom xam nañ yëf yi est-ce que da nga wax parce que dafa am beneen cartouche bu ñu denc. À côté de oui, Ousmane Sonko, moi, c'est le candidat. Ça, ils le disent comme ça. Sinon, ils n'auraient pas d'où parrainage. Ouais. Diomaye est en prison. Il fait partie du bureau exécutif de PASTEF. Et un membre d'un bureau exécutif d'un parti dissous ne peut pas aller aux élections. Lolo, l'ERN. Maintenant, qu'est-ce qui empêche? Est-ce qu'à l'intérieur de PASTEF, ils n'ont pas un problème pour désigner quelqu'un? Et ça, il faut aussi un courage politique pour le dire. Si c'est Guy Marius Sagna, dites-le. Parce que nous, nous dem. Le plan B peut-être. Plan Z kay. Parce que même B bi baaxul. B bi baaxul. B bi baaxul. Bassirou Diomaye baaxul. ci Ousmane Sonko doo dem Bassirou Diomaye baaxul. C'est-à-dire. expliquer loolu. Bassirou mënut a dem. expliquer. Parce que parti bi nga xamante ne moo ko bëgg a investir dañ ko dissoudre. et après. Mais parti bu ñu dissoudre. nan la ñuy jëlee parti dissoudre ko ak motif yi nga xam ne moom la ñu évoqué pour motiver dissolution boobu. parti boobu di investir nit. ñu ne non ci texte laa ko teg parti bu ñu dissoudre képp ku ci bokk tukkee ci parti boobu ba 1 an mënoo participer ci élection. loolu ci kii bi la nekk ci code électoral bi la bokk. ban texte ko wax non dama bëgg nga ne ma texte bi moo wax loolu. code électoral bi la nekk ban texte wax loolu. ci article. day faatu bàyyi leen di jaawale. jaawalewuma loolu ci code électoral bi loolu. loolu grand sëriñ màggal di ñaan yàlla yonent bi sëñ Tuba maam Alaaji Fall Mbàkke mi mu tudde yàlla na yàlla yokk xéewal yi defal ñu ko defal ko mboolem jullit daal. jërëjëf. mais dañu may ma jooy tuuti. bul yàq émission bi dañuy soo commencé ko dimbali ma rek bul yàq émission bi bu leen yàq émission bi waaye dañuy soo commencé. Bassirou Diomaye Faye waxoon naa leen nan ngeen koo parrainé léegi defaraat na parrainage am ba conseil constitutionnel nee na parrainage am baax na waaye teewul conseil constitutionnel bi dis ne candidature yi dis ne candidat yi nga xamante ñooy jàll présidentielle Bassirou Diomaye Faye du ci bokk Bassirou Diomaye Faye candidature am du jàll donte parrainé ngeen ko ba parrainage am jàll waaye candidature am du jàll loolu la ma sama listixaar wan te sama listixaar lu ma wan dara du ko dindi. waxante dëgg Abdoulaye ni ma koy faral di waxe borom caq du xeex ak maanaam borom boîte neen du xeex ak borom caq munta ne
moo tax dama lay wax ne actuellement nii coow li yëpp dañuy sonal seen bopp mais Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yi ñëw Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection présidentielle yi ñëw képp koo xam ne nii yaa ngi bokk ci parti Pastef doo bokk ci élection présidentielle yi ñëw. te moo ne de gars yaa ngi. léegi nag leneen lañ ko mën a lijjatee mooy bataille politique. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo gars yi di leen like ay waay di leen like gars yi baax na damay bàyyi vidéo yi léegi man comme boo leen like wul gars yi fi mu toll nii problème bi ma am mooy man fan laa war a commencé mais balaa may commencé sax naa leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah rabbi léppam alxuraan la quoi. du def lu bon te du ko wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci wàllu ngóora boo jokkoo ak moom incha allahu rabbi yàlla mën na cee def tawféex bu baax day ñaan day listixaar doxul ci ay caaxaan nag gars yi problème bi ma njëkk a am mooy man fan laa war a commencé quoi fan laa war a commencé les sénégalais bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko loo leen bëgg Ousmane Sonko benn am na ñu bañ Ousmane Sonko fukkam toog di leen xaar. xam nga boo leen xoolee ñii di ñi ma fi wane nii ñëpp ñu ci bari seen xol rek lañ topp maanaam dañoo bañ Sonko ba bañ lu tax ci moom bu ñu sañoon dara lu bokk ci Ousmane Sonko du bokk ci élection yi mais yéen ku leen yee xaaju guddi ne leen Ousmane Sonko du bokk ci élection yi waroo leen koo gëm xamoon ngeen ne bu yàlla defee jàmm rek Ousmane Sonko day bokk ci élection yi te Ousmane Sonko bokk na ci élection yi parce que Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko loolu dama bëgg ngeen def ko seen xel gis naa ay yenn soi-disant ñuy woowee seen bopp ay patriote ay seytaane yenn seytaane yuy woowee seen bopp ay patriote ay bukki la ñu sàngoo deru bëy bu yaboo ngeen mere ma de sama ngañ newu ci man voté lu ma Bassirou Diomaye Faye waaw waxuma dara ci Bassirou Diomaye Faye nag sama yoon nekku ci nag bañuma Bassirou Diomaye Faye xam naa ne Bassirou Diomaye Faye mooy Ousmane Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye loolu xam naa ko waaye man sama xol bi Ousmane Sonko moo ci dee Ousmane Sonko moo ci nekk voilà man voté lu ma Bassirou campagne ma Bassirou voté lu ma Bassirou waaw man li ma wax du deñaa dëgg yàlla man instant yi man sama xol bi naqari na lool dëgg yàlla man Ousmane Sonko laa bëgg man moom laay nooyee man moom laa bëgg wax dëgg yàlla am naa ci droit te loolu kenn du ma ci xañ kenn du ma ci wax dara ndax man maa moom sama xol man maa bëgg Ousmane Sonko waaye léegi ñu bëgg maa forcé na ma campagne pour Bassirou Diomaye Faye campagne ma pour Bassirou Diomaye Faye defuma ko voilà dama yoon nekk si gis ngeen genre bii nii am na ci biir yow damay def nii sa xaar léegi dèjà damay takk sama bracelet ba pare quoi am na yeneen bracelet yu génn yaakaar naa ne gis ngeen ko mooy bracelet yu bees yi gis nga genre seytaane yii nii ñu mel ni kii ak ñoom am nañ ci suñu biir Ousmane Sonko rek waxoon nañu ko parce que nee na woon nañu moytu ñi nga xamante ne ni dañuy tuddoo Ousmane Sonko ba pare nekk ci biir di yàq projet bi dèjà ñoom ñoo lay taxaw di la wax ne la voilà man Ousmane Sonko kase campagne lu ma Jomaay sa waay téyel sa vote yow téyel sa carte bu jour élection toogal sa kër yow la loolu yow la quoi boo yaakaaree mën nga wàññi virgule ci projet bi yaa ngi nax sa bopp ak yow ak képp ku amee xalaat bi nga amee toogal sa jouru élection toogal sa kër bul dem votel Diomaye Faye nga xool ba xam yow yaay tax Diomaye nekk président wala yàlla suñu borom mi nga xam ne moom mooy décider président Ousmane Sonko bokkam ci élection yi gars yi dama bëgg ngeen xam ne Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye projet bi incha allahu rabbi ñun ak moom ba biir palais gars yi mënuñoo xeex depuis 2021 ba léegi lu nekk xew na fi emprisonnement yi crime yi lépp loo xamante ne nii patriote yi ak président Ousmane Sonko daj nañ ko 2021 ba léegi ñu ñëw ba 2023 24 affaire bi wala jeex nooy muy nax saay noonu déedéet coono du réer boroom gars yi moytu leen ñi nga xam ne dañuy infiltrer laay wax sax nekk ci suñu biir di woowe seen bopp ay patriote te li ñuy wax gëmuñu ci tous ay vie lañ bëgg ak ay abonnement bëgg buzz ak bëgg ku leen xam sa waay
ñun suñu xol bi dañ koo xar dugal ci Sénégal ba mu jeex takk président Ousmane Sonko intérêt Sénégal la ñu gis ci moom moo tax ñu gëm ko Ousmane Sonko projet bi mu ñu indil moo tax ñu topp ko Ousmane Sonko lim ñu won moo leer naññ moo tax ñu teg ci suñu bët bu ñu demoon ba gis leneen lu lëndam lu bokkut ak lim ñu won nii dañ naan ko fi ñukk dem xooli ku ñu won lu leer naññ Ousmane Sonko lim ñu won dafa leer te gis ngeen projet lañu Ousmane Sonko indil Ousmane Sonko indilu ñu jëm moom de bañ jàpp ne budul moom du baax Ousmane Sonko lim ñu indil budul loolu du baax budul projet am boobu beneen projet bu mën a soppi Sénégal fii amu fi mais projet bi nag du jëmmi Sonko ji donte moom moo nekk bopp bi waaye du jëmmam ji kese parce que moom kese mënul def lépp président Diomaye Faye président tout képp ki nga xamante ne nii ci ñi ñànk projet bi nga bokk bu ñu nangu kenn kuy gor sa tànk wala ku lay néewal doole ku ko nar a def sepp leen ko ngeen teg ko nële amul fii di woote ay patriote lu ba noppi di jéem a critiquer affaire yi naan ay kii du ma votel Diomaye du ma def nii du ma def naa de ku ko def waay ku ko def ngeen waay xam ngeen lu ma bëgg a wax fii ku fi nekk di jéem a xajamal suñu care waaw yéen a ma gën a xam ngeen lu ma bëgg a wax xam ngeen lu may xalaat man ak yéen dañoo yàgg lu ma wax sama xel mi xam ngeen ko te xam naa am na ñoo xam dinañ eggale lu ma bëgg a wax ci commentaire yi fii bu ñu kenn fatt gaayeen focus leen élection yi incha allahu rabbi suñu élection la ñoo ko moom dañu war a soppi Sénégal quoi. Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon, minée par le chômage et la honte de ne pouvoir se réaliser et aider ses parents, engloutie dans les océans et le désert, à la recherche désespérée d'un hypothétique ailleurs meilleur. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. am jabar ku ñàkk am jabar yëpp nga ko jël sëñ bi. waa garab gi moom képp koo xam ne dangaa amee li ñuy wax impuissance sexuelle rek maanaam dangaa sentir ci sa bopp jafe-jafe yi góor ak koo mën di doon mën nga koo jëfandikoo. mën nga koo jëfandikoo waaw moom boo ko jëfandikoo boo dee sëy dina yàgg te tabaarakallah macha allah waaw te li ma la wax rek moo ci ne li muy faj ci jàngoro su ma ko limee la wax émission bi fi la yem waaye ki nga xam ne damaa woo ngir bëgg koo jëfandikoo boobaa dinaa ko leeral li muy fajaale lépp. wala ki am tawat bu mu mën di doon ci yaramam moo xam bu bopp zahir la moo xam bu baati ndax lii comme loolu ma la ci wax dañ koo mooñaaliwul dañ koo defalul maanaam ay fir wi kase waaw maanaam ay lijum kase waaye daa am luñ ci mooñaale loo xam ne loolu biir la dafay faj bu bare te en même temps ñi nga xam ne seen biir day fasu duñ mën a lekk garab gi boo ko jëlee xam ne lépp dëgg la. macha allah. lii moom mooy bépp feebar boo daan sentir ci sa yaram da ngay yëg ne day dañ. waaw moo tax dafay fajaale ndoxum siti dafay fajaale hémorroïde ñi nga xam ne seen xol yi maanaam day metti maanaam bu ñu lekkee lu weex wala ñu naan kafe wala xeetu mel noonu seen xol yi di am jafe-jafe. ak ñi nga xamante si di bu ñu gis régal mooy soxna yi. muy metti wala ñi nga xam dañoo amee fatiguement général. waaw ak diabète en même temps diabète da koy fajaale. en même temps tamit dafay fajaale tension. li muy faj ci jàngoro kenn xamul nu mu toll su ma ko limee yaakaar naa émission bi kon fii la yem. waaye li ci am solo mooy maanaam bis bi nga ko jëlee maanaam yow bis boobu yow da nga ci commencé sentir loo xamante ne bii da nga xam ne lii lu am solo la. li ci ëpp mais tey wàllum xam-xam mi ñu ngi la ciy bàkk surtout li nga xamante ni mooy wàllum seet des fois ma toog sax ak sëriñ gis mu teg sa audio boo xamante ni yow yaa cay seet te pourtant audio boobu lay jël di ca sukkandiku di ko jox client kon toujours day mandargaal ne professeur gi ñu lay jiiñ mi ngi ci yow.